bi nga xamee ne faatu dikkal na ko mu xutba waxoon na daan ne du yàlla mukk ngeeni faat bakkan boo xam ne dafa teey te képp koo xam ne faat nga bakkan mu ne ci kaw suuf sii rek mën nga def faat nga bakkan yi borom bi subhaanahu wa taala bindoon yépp kon nag mbir moomu jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun jëmm ji am na lu ko metti loolu ci ndaw soosu nga xamante ni moom mooy Diary Sow ñu faat ko ca Malika waaye am na lu ko naqari loolu ci kooke nga xamante ni moo ko faat tey ñu fas yéene si xamu waxtaan laata loolu nag dañ koy bàyyi mu nekk mbokk internet yi ñu gën ko xam Serigne Mbacke borom def gis ci kàttanu yàlla muy jàmbaar ci wàllum xam-xam waaye muy jàmbaarloon ci wàllum lasaraar Serigne Mbacke borom def gis maa ngi lay nuyu te di la siyaara aousu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allasi ansala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan qayima li yunsira ba'san sadida min ladunhu wa yubashira almuminin Sëriñ Mouhamed maa ngi lay delloo ab nuyoo tey di la siyaarawaat bu baax di la ndokkeel bu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Mbacke ngay jëmm joo xamante ni loo wax bu àdduna desoon ñetti fan dañ ko si daal di tëg bët mu mel ni lu mel nii sax waxoon nga ci defoon nga ci communiqué waaye mu mel ni lu la naqari loolu la sëriñ bi kooku di Diary Sow ñu daal koy faat ci ay anam yi ñaaw nga doon kilifa doon borom xam-xam ginnaaw bi nga dégg xibaar boobu noonu nan la def en tant que kilifa. waaw Sëriñ Mouhamed loolu moom la ñuy mettit lu lay doon. waaye nag di ci soññaat mbokk yi ñu bàyyi xel ci borom bi subhaanahu wa taala ndax suñ borom dafa wax ci alquran ne wa kullun aataynaahu kitaaban waaye nag suñ borom subhaanahu wa taala dafa waxit ne wa jaa rabbuka wal malaku safan maanaam nit ñi nañ bàyyi xel ci ne bis boobu du asaar te ñun ñëpp dinañ ci taxaw te it atte bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala teg na ko waaw muy atteb diine di atteb lislaam ci képp koo xam ne faat nga bakkan rek borom boobu dafa wax ne kooku ak dundam ci kaw suuf maanaam dañ koo war a faat léegi nag loolu noonu li nga xamee ne mooy waral nit ñi mën cee tënku mooy ñi tënku ci atteb lislaam ndax isaa sulsilati lardu silsaalaha wa axrajati lardu ashaalaha borom bi subhaanahu wa taala nee na fii ak yéen a ngi def ay ñaawteef ci kaw suuf rek bis dana ñëw te bis boobu du asaar te bis boobu da ngeen taxaw ci sama kanam te danaa leen atte ba ngeen foog ne yéen rek la bindoon tey nit ki war nay xalaat bu baax a baax ne bis boobu nga xam ne dana ñëw faat moom nañ teg atte yi nga xam ne suñ borom gënuñu koo xam moo sàkk di ñëpp indi leen ci kaw suuf ndaxte wala xadd karam naa banni aadama kon nag bu wëlbatikoo ne képp koo xam ne faat nga bakkan rek nañu la faat kon loolu defe naa nit ñi war nañ cee mën a jëm te buñ ko defoon bari na ray yi di am ak yooyu nit ñi dinañ ko wat ndiku kon nañ delluwaat ci diine nañ delluwaat ci lislaam ndaxte lislaam mooy lépp ndax mooy njëkk mooy mujj te yonente bi mu mujjee xutba ca bi nga xamee ne faatu dikkal na ko mu xutba waxoon na daan ne du yàlla mukk ngeeni faat bakkan boo xam ne dafa teey te képp koo xam ne faat nga bakkan mu ne ci kaw suuf sii rek mën nga def faat nga bakkan yi borom bi subhaanahu wa taala bindoon yépp kon nag mbir moomu lu ma metti lu la waaye nag di soññaat nit ñi ragalaat yàlla bàyyi xel ne kàllaa isaa balaxati taraaxiya wa xiila marraax wa sànna annaxul firaax boobu du asaar te ñun ñëpp danañ taxaw ca kanamu borom bi subhaanahu wa taala Sëriñ Mouhamed macha allah kon sëriñ bi ginnaaw bi nga xamante ni dégg nga loolu tey bu doon maa yow lan mooy sa atte yow tey jii nii nga xamante ni tey peut-être bu fekkee atte l'islam moo tax ñuy wax waaw Sëriñ Mouhamed loolu awma ci atte ndax diine suñ borom dafa atte ba pare te li yàlla atte moom rek mooy dëgg ndax fa isaanu fi xa fi sóori fala ansaaba baynahum bis boobu nga xam ne dinañ wal buftu bi waaw nit ñëpp taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala yàlla génn nit ñi mel ne ni nga xamee ne nawet bu ñëwee noonu la ñax mi di génn ci suuf noonu la nit ñi di génn ci suuf si suñ borom dikk ak malaaka yi ñu cercle nit ñëpp atte leen da nga gis bu boobaa ñuy saalit ba naan yàlla lu taxoon nga ñuy bind waaye da nga gis nit ñoo xam danañ àgg ak ci borom bi naan ko lu tee nga defoon ñu suuf ñuy dox siñ kaw ndax tey daal njàqare am na te bis boobu rek li suñ borom wax kullu man alayha faanin lépp luñ gis si adduna dana jeex adduna suñ Muhammad jarul lenn li nit ñi nañ delluwaat ci yàlla nañ bàyyi xel bis boobu nga xam ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda nit ñi nañ delluwaat ci yàlla fi ni adduna si li ko mën a lijjanti mooy nit ñi ragal yàlla ba noppi lii suñ borom wax ñu teg ko ndax yàlla kenn gënu koo xam te moo sàkk mboolem nit ñëpp sàkk li ci géej gi ak jéeri ji ba noppi ne ni ma leen indi ci àdduna na ngeen doxe noonu ndax nañ bàyyi xel ne iblis kenn gënu ko mën na jaamu yàlla dëgg la waaye la tax suñ borom dàq ko ñàkk a topp ndigal dëgg la ba ka suñ borom dàq yi lam wax leer na yàlla na nga ma may ma dudd ba nit ñëpp faatu moom it lam wax leer na ku ànd ak man ëllëg sawara nga jëm dëgg la suñ borom nangul ko la mi mujjeeg nit ñi nag ëllëg moom mooy man leer na ma nàññi na sawara laa jëm daane nag képp koo xam ne nii ànd ak maa man it
sawara képpay sa dëkkuwaay Dëgg la. suñu borom waxaat ne yaa ayyuhan nafsu mutma'innatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati suñu borom nee na bakkan yi tey yépp dund gu dal ci àdduna toppoon ndigal yi bàyyi tere yi bakkan yooyu ëllëg aljanna mooy seenu fay waaye daal ëllëg sëñ Muhammad li la di mbir te di mbir mooy danañ régler ku ne ci say jëf dafa man yaxmal misxaala saratin xayran yara man yaxmal misxaala saratin saran yara man xaamila saalihan it fa li nafsi nit ki li nga jëf rek ëllëg mooy sax fay dëgg la yàlla nañu yàlla saxal ci njub sëriñ Muhammad masha Allah jërëjëf sëriñ mu doon koo xamante ne borom def gis di jàmbaar loolu waaye tamit muy jàmbaar loolu ci wàllum la sa sëriñ Mbàkke borom def gis jàmbaar la joo xamante ne kenn dootu ko présenté ci internet bi waaye jàmbaar la joo xamante ne lépp lu fi xew ci actualité dina ci daal di génn wax sëriñ bi ñu dugg nag ci wàllum lasaraar nga jàng ko ba jàng jotee kenn musu la cee taf waaye tamit kenn musu la cee vaar nit musu laa wax ne yaa lekkoon sama xaalis ku ko def ci internet bi génnal saa su ne da nga koy faral di dëggal sëriñ bi daal koy tàmbalee ci seet nga ne man Mouhamed sama lépp alxuraan képp la sëriñ bi ngay faral di seetee alxuraan te ñu bari ñuy wax naan lu ñuul moo gën a gaaw alxuraan nga ne déedéet loolu du dëgg sëriñ ci li ngay seete lu mu doon ndax koo seete mu mel ne da nga koo gis sëriñ Muhammad man ci alxuraan rek laay seet téereb yàlla bi rek ci laay seete mboolem mbiri doomu aadama yi dëgg la nañ bàyyi xel ne alxuraan mooy lépp maa farat naa fi kitaab min shay'in maanaam nañ xam ne yónte yàlla Suleymaan suñ borom daf ko wax ci alxuraan ne fa wahabnaaha Suleymaan wa kullan aataynaahu hukman wa ilma maanaam yónte yàlla Suleymaan yoroon na ay jinne waaye am na ci ñoo xam ne dañoo yoroon xam-xam bu leer naññi am ñoo xam ne it beneen xam-xam lañ amee woon waaye bi nga xamee ne li tax alxuraan mooy lépp rek laa la bëgg a leeral dëgg la yónnante yàlla Suleymaan dafa mas a toog di atte bi nga xamee ne xut-xut dem na ca Balxiis ca réew ma nga xam ne mooy Maxrab réew moom ma ngi ca côté suuf sañu wax suufu Sanxaan boroom xam-xam yi waxaat nañ ne ñoom ñaar ñooñu di doxub ñetti fan la dëgg la bi nga xamee ne yónnante yàlla Suleymaan yónnee na seesu Balxiis ba dafa am benn njuuma bu ne ko bala fii nga toog di atte bala moo jeex rek mën naa indi sees boobu waaye nag yónnante yàlla Suleymaan ne loolu dafa yàgg dëgg la am benn borom xam-xam bu ñuy wax Asim bun Barham ne ko boo xefee xippi rek sees bi ñëw sa kanam te noona la amee woon kooku nag wax nañ ne dafa yoroon turu yàlla wi nga xam ne mooy ismullahi ahsam di lu leer daaj kon nit ñi nañ bàyyi xel ne alxuraan mooy lépp alxuraan moo gën a leer alxuraan mooy li nga xam ne moom lañ suñ borom sàmmuloo seet nag li may wax rek wajaxal naa layla libaasa wajaxal naa naxaaran mahasha suñ borom sàkk na géej gi ak jéeri ji waaye nun la sampe ay nit ñoo xam ne defal na leen xam-xam yoo xam ne yu wuute lay doon seet moom képp koo xam ne seetal naa la dinaa la wax sa tabixa yi moo xam tabixa yi turaab yu ma yu xawaa yu waaye sëñ Muhammad danaa la wax ci say mbir loo xam ne dara du ko dindi incha allah ndax man seet gii may seet alxuraan ci lay sukkandiku du seet goo xam ne damay taw di la wax déedéet lu leer dañ laa lay wax loo xam ne bu ma la seetalee ba pare wallahi azim yenn saa yi mu dal mbokk moo xam ne sax day yëkkatiwaat xéewal joxaat ma ko waat ci yàlla ne mës a gis seet gu mel nii ak seet gi ni mu tënk ko ci alxuraan ndax man sama lépp alxuraan la sama dara génnut alxuraan Muhammad dëgg la alxuraan mooy sama lépp ni nga xamee ne noonu la ma ko sama sëriñ waxee ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fittu bihil ahdaa wasan ba wasirka lii la seexul xaddim jàngale alxuraan mooy delluwaay alxuraan mooy li nga xam ne moo fiy sax te du fi jug sëriñ Muhammad masalla muy jàmbalo sëriñ bi ci wàllum jaaro yu day war yi nga xamante ne moom ngay faral di joxe jaaro yooyu nag day jaaro yoo xamante ni wax dëgg fa yàlla gis naa nga koy yónnee fu ne waaye tamit gis naa muy dem fu ne ci àdduna sëriñ bi jaaro yooyu moom damaa bëgg nga xóotal ma ci wàllum jaaro yi ngay joxe waaw sëriñ Muhammad jaaro yi moom réew mii di Sénégal defe naa umpale te amatul sama diggante ak ñoom dëgg la ndax man lépp lu may def ci alxuraan laa koy liggéey lii di suñ borom wax ci alxuraan ne suyyina linnaasi hubbu sahaawati min annisaai wal banniin waaye suñ borom ma waxaat ne isxaala yusuf li abihi ya abati inni raayta ahada hasara kawkaban wa samsa wal xamar raaytuhum li saajidin dëgg la képp koo xam ne jox naa la ko waaw di nga am alal da nga mel nepp jant ci nit ñi moo xam da ngay def jënd ak njaay wala nga doon nit koo xam nitu àdduna nga bëgg a fés wala nga doon nit koo xam ne dangaa nekk ci jafe-jafe àdduna bëgg cee génn su ma la joxee jaar bi wallaahi alazim weer soo ko takkee bu soog yokkute ci say mbir indiwaat ko ma dellool sa xaalis insha allahu rabbi sëriñ bi dégg ma de waxal ma li nga garantil gars yi sëriñ Mohamed jaaro bi wa kafa billahi wakila yàlla rek mooy buur bi man yàlla rek mooy buur bi màgg yàlla rek mooy buur bi xam waaye képp koo xam ne jox naa la ko suñ borom may na ma ci loo xam ne wallaahi alazim boo ko takkee weer gis yokkute ci say mbir man sëriñ Mohamed caaxaanuma dama koy wax lu bari xoo anfusakum wa ahlikum naar yàlla rek képp koo xam ne lekk nga alali jàmbur da nga taxaw ca kanamu suñ borom ëllëg mu àtte la dëgg la te borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne nit ki ngay xam ne mi ngi dundalu léwut mun ta ñaan ma nangul ko
dëgg la sëriñ si nañ bàyyi xel xam ne ab sëriñ dafa war a sell ab sëriñ dafa war di dundee lu lew waaye nii ñu bëgg a jàppe wàllum ñaan ku jug dugg ci di ndax nit ñi nàngam dëgg la xanaa mu alali nit ki nga lekk da nga ko koy delloo dëgg la waaw ñaan nag yàlla la ñuy ñaan waaye nit ki li nga xam ne nee nga ko lii boo ko gusul ma delloo sa xaalis waaw boo ko gusul delloo ko xaalisam loolu la sarixa wax dëgg la waaye nag yàlla rek la ñuy ñaan waxuma ne ku ma ñaanal loolu mooy am waaye si yàlla laa sukk waaye yàlla moom ma sukkandiku nag moo ma xamal loo xam ne man lépp lu may lekk dana lew soxla ma waaye képp ko jëflanteeg sëriñ Mbàkke wallaahi laasim doo ko rëccu mukk insha allahu rabbi sëriñ Mouhamed mashallah mi ngi noonu sëriñ bi nag mu doon loo xamante ne lu doy waar la waaye nag saa su ne mënuñu ko waxtaanee ba pare ginnaaw bi ñu waxtaanee jaaro yi sëriñ bi ñu dugg ci jamono joo xamante ni wax dëgg fa yàlla saa su ne képp ku ci nekk rek bëgg nga di yokkute ñu nekk ci 2025 ndaw yëpp bëgg yokk sëriñ bi nga ne ma dama leen indi lu bees tàq muy butigu ci càng ubbeekukaay yi nga xamante ni ku ko sangoo ba soobee suñu borom ba daa ren di déwén nga raw say maas sëriñ bi ubbeekukaay yi nga xamante ni moom nga defaral ndaw ñi jeunesse bi waaw sëriñ Mouhamed biteel yi moom ci wàllu ubbeeku rek lay dox moom butéel yi wàllu ubbeeku rek ak kaaraange dëgg la wàllu ubbeeku ak kaaraange ndax jaaro bi ni mu amee jaaro ubbeeku noonu la amee jaaro bi am mooy per marron bi nga xam ne bu dee per weer bi ci ubbeeku lay dox bu dee per marron bi ci kaaraange noonu la amee ci càngat yi wàllu ubbeeku waaye noonu la amee wàllu kaaraange ndax suñu borom dafa wax ci alquran ne wa in yakkaadu lasina kafaru laa yaslixuunaka bi absirihim lama samihu sikra wa yaquluun innahu la majnun wa ma huwa ila sikrun lil xaalamin nee na woon yónnente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yaa gën ci xeet wi ndax wa innaka laxalaa xuluxin xasim loolu lañ ko tagge waaye noonu yi danañ dikk cattu la ci seen làmmiñi wala ci seen i bët yi te yónnente bi fas nañ ko ci njabar mu jàpp ko wax na ne diirub ñetti fan korog la jël saar suñu borom digal ko ne ko jëlal falaxe ak naasi nga sukkandikoo ko moom la waykat ba naan di wax naan korog mu jël falaxeek naasi mocc ko xayru naasi kon njabar ku munta jàpp amut nit ki day wut ubbeeku ba noppi wut kaaraange loolu moo ëpp solo jamono ji nag liñ sukkandiku ndaw ñi dañoo bëgg fes lool Sëñ Mouhamed la duñ wut kaaraange moo tax loo ci gis ñu baree bari ñoo ngi am ay ndog ñu baree bari ñoo ngi ami jafe-jafe waaye nag bari na loo xam ne loxol doomu aadama moo ca dugg ndaxte suñ borom moom mooy dogal lépp waaye nag am na yoo xam ne ci nit ñi day mel ne suñ borom ak seetaan day am seen diggante ak ñoom kon képp koo xam ne yaa ngi dund ci àdduna na nga delluwaat ci alxuraan nga wut kaaraange bu baax a baax a baax waaye nag nit ki na ubbeeku ba lépp lu mu dugg suñ borom defal ko ca barke waaye nit ki na doon koo xam ne Sëñ Mouhamed ak dundam dana teey ci kaw suuf si macha allah macha allah acca mi ngi noonu Sëriñ Mbàkke waxtu bi daan nay jeex xanaa kay ñu rek tëj ak li nga xamante ne nag wax dëgg fa yàlla mooy noob gi nga xamante ne moom àdduna gépp xamee nañu la muy noobu kànnaar gi gis nañu sax nga koy communiquer ak ki nga xamante ne moom mooy Kumbista dinañ la ko laaj sa diggante ak moom ndax ñu ci bari nee nañ Kumbista sëriñ Mbàkke yaakaar ñaanal te sikkul sëriñ bi noob gu doy waar gi nga xamante ne moom ngay faral di joxe muy noobu kànnaar gi nga def ko ci enveloppe bi muy dem fu ne ci àdduna sëriñ bi noob gi noobu lu mu doon waaw sëriñ Mouhamed noob gi moom defe naa gis nga sama logo bi ni nekk ci masha Allah image bi ak numéro bi képp ku ma ko joxati fii lay ne ndax noob gi dafa doon loo xam ne li Sëñ Borom wax ci alquran rek hunna libaasun lakum wa antum libaasun la hunna da borom boobu waxaat ne wa xaasa an takrahu say an wa huwa xayrun lakum nit a ngi yóotu loo xam ne gënut ci moom waaye nit a ngi daw lu gën ci moom dëgg la noob bi képp ku ma ko jox Sëñ Mouhamed garantel la ko ci ñetti fan su ma xoolee ne ki ngay noob lu moo xam góor la wala jigéen dafa amee rab di Sëñ Borom wax ci alquran ne qul uhiya ilayya innahu stama'a nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan hajaban bu ma ko xoolee dama la koy garantel ci juróom-ñaari fan ñetti fan juróom-ñaari fan lay garanté kànnaar bi képp koo xam ne jox naa la ko wax ci li ma la wax gusoo ko indiwaatal kànnaar bi wallaahi naa si ma delloo la sa xaalis lii noob la gu wér goo xam ne day jàpp nit ku ñuul day jàpp nit ku weex te Sëñ Mouhamed noob gi Sénégal commencé nañ ma cee xam ndax Sëñ Mouhamed man damaa dikk ngir dimbale nit ñi man ittewoo ma alali doomu aadama yi maa ngi sant yàlla bu baax waaye dama xam ne nit ñi ñoo ngi leen di nax ci ay nooba ki nàngam ma ñëw na ngir dimbale nit ñi rek te yàlla tax dëgg la waa ci wàllu nopp ndaxte ëpp sëy suñ borom dafa dogal ne ñaari waay dencante yi dañoo mel ne ay yéere kenn mënut a ñàkk moromam waaye borom boobu dafa waxaat ne sëy boobu heure bu amee jafe-jafe rek na ngeen wut solution te li njëkk mooy ñi delluwaat ci alxuraan loolu wàññiwut dara kii caaxaan rek laa du jox kànnaar bi ma leeral ko dëgg la waaye képp xam da ngaa am jafe-jafe ak sa borom kër wala képp xam da ngaa yor sa soxna déggalu la wala képp xam da ngay bëgg ni dem ba ca digg ba ay wor ba caam soo ñëwee ma jox la kànnaar bi garantel la ko si ñetti fan wala juróom-ñaari fan lu ma la ci wax dara du ko dindi insha allahu rabbi ndax lépp lu may joxe teg naa ko ci xam-xam ndax atlubul xilma walaw bi siin yonente bi neen xam-xam jar naa dem ba siin te Sëñ Mouhamed dañoo sàkku xam-xam bu wér doog a génn di woote nit ki boo bala ngaa génn da ngay yor lu wér ba pare nga xam bu la nit ñi wuysee nga mën leen a dimbale waaye woote ba nit ñi wuy si la ngay nëbboog naan nit ñi li di lekk seen xaalis loolu Sëñ Mbàkke nekku ci ndax kilifa laa te xam naa fi ma bokk te bëgguma ñi may dégg ci yenn yi Sëriñ Mouhamed jërëjëf waxtu bi daal nay jeex waaye sëriñ bi am na si loo xamante ne nag
mënuñu waxtaanee ba waxtu wi jeex te waxtaanee wuñ ko. Kumbista jamono ji ku nekk gis na muy yënga réseau yi te liñ koy faral muy ànd yow dafa bari trop wala li ñu koy gis ci say vidéo dafa bari trop sëriñ bi jëmm ji àdduna bi yëpp xam ne Kumbista bokk nga si ñu koy ñaanal sëriñ bi sa diggante ak Kumbista. waa sëñ Mouhamed. waaw sama diggante ak soxna Kumba moom. maanaam dafa nekk loo xam ne lu wér la. te lu dëggu la ndax defe naa toujours mi ngi may duggal ci ay kiyam. te nit ma su koo woo ne ko sëñ Mbàkke mi nga dugal jël na nit wallaay lazim damay envoyé ay audio sa nit ñi di ko woo di ma sant. nit ñi di ko muy am ay lettres yoo xam ne. lépp da ciy kontaan. kon loolu ak njuba ma ko may. ndax man du ma jëflanteeg nit mu may jël di ma dugal fenn fi. te nekkuma si njub. dëgg la su ma ci nekkuloon du ma xóot ak moom. ku baax la nag koo xam ne nii wax dëgg yàlla ku am fulla la ndax moom nit ñi dañ koo naw ndax lim nekk kon nag maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala sàmm ko aar ko dimbale ko gën koo yëkkati ba lépp lu mu séntu yàlla nag ko yàlla defal ci barke alquranul karim waaw di gën a soññee bu baax rek ci nit ñi ñu bàyyi xel ci bis bi nga xam ne mooy yow ma tubla sharairu ndax seexul xaddim dafay wax ne wali ijxalil mawta raaxatin wa mafraxatin min kulli sarbin wa karmin daaxa yàllaahu nga xam ne nit ñi nañ bàyyi xel ne bis boobu nga xam ne mooy faatu dana ñëw nañ rafetalaat jëflante ji nit ñi di ñaanit mbokki sëriñ si nañ bàyyiwaat seen xel bu baax a baax te adduna jarul leen li ndax boo demee seexul xaddim xasidaam gi nga xam ne da ko tudde xaaloo li yerkan li abwaabi shalatin te xus jawaa isa tox ni kulla maahin nee na aw kay fa yab xasuni xubbul xutaami ilaa jiwaari man durum rawdu siyaatin nee na niti adduna yi seen bunte mooy bint saytaane yi alali àdduna jarut loolu te am na genn kilifa gu baax ku nekk Tiwaawoon dafa wax ne falaa budda man de danaa jàmbat waaye nag sama jàmbat yi jëmewuma ko ci niti àdduna yi min sakwa maa ngi ko jëme ci yàlla ilallaahi kurbati famaaliya xayrullaahi jaabiru kasrati kon nit ñi nañ bàyyi xel lépp lu am yàlla waaye yàlla mooy borom bi nga xam ne moom rek moo man ñi delloowaat ko lépp maa ngi leen di jaajëfal bu baax tawil lana xumrana shahir lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa yallaahu wa dammiran kulla ahdaa i tuddiiru bina xablal wusooli lana yallaahu yallaahu ñaanuk Sëriñ Tuubaa googu jotale na lool muy jàmmi àdduna sin Muhammad jàmmi àllaaxira yàlla nañu ko suñ borom boole ñun ñëpp te def ci réew mii di Sénégal jàmm dalalat xel yi nit ñi delluwaat ca yàlla te dem jaamu ji ko bàyyi wax jëg caaxaan yi xam ne àdduna amul solo aleykum salaam wa rahmatullah mashallah jërëjëf Sëriñ Mbàkke borom def gis di jàmbaar ñu soq nag moom waxtaan waaye waxtu bi daal nay jeex moo tax yu bari mënuñu ko waxtaanee di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan fii ci Cinevox Plus di la wax ne jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf